ñu ne ko fii réew mi toll lan lañ mën a xalaat pour jàmm am mu ne man daal lenn laa ci xam affaire yi nañu appliquer décision wu justice bi même bu jaree ñu rey 90% ci Sénégalais yi sax nañ ko def 10% yi fi des fi di dund moom loolu mooy jàmmam pour appliquer benn décision justice nee na jar na ñu rey 90% ci Sénégalais yi après kooku mooy woote waat jàmm ne réew mi réewum jàmm la kaay leen ñu fexee am jàmm te moom jàmmam mooy nañu rey 90% pour jàllale li mu bëgg après mu ne nitu jàmm la loolu mooy Sénégal foofu la réew mi toll te loolu ci ku dégg wax xam ne wax ju nitadee ni wax jooju kenn mësu ko dégg waaw bu amee benn décision bu génn jógee ca ëttu attekaay bi ci ni mu waxee 90% ci population bi rejeté ko légitimul 90% yu opposé benn mbir 10% imposé 90% loolu mais loolu nan lay tudd ci koo xam ne yow yaa tànn modèlu démocratie modèlu république ñun nekkuñu ci yooyu waaye nga gis modèle bu la neex ci modèle yi ñuy gouverner ci àddina nga dem tànn modèlu démocratie nga xam ne danaan la kii àtte au nom du peuple la koy def au nom du peuple lan mooy au nom du peuple mooy li ëpp ci askan wi li ñu d'accord ñu def ko yow nga ne li ëpp ci askan wi nga rey leen na jar nga jàllale lii léegi loolu mooy ban modèle la moo tax nitu fitna yooyu après ñooy chanter ci kaw jàmm su dul woon ak coow loolu ñuy dégg ci CPI gouvernement bi du def délégation ministérielle boobu mukk di ñu jéem a expliquer lu xew mais ci barke Touba bi ñu waxee ak ñoom ba pare ñu tekkilaat ñu ko ci wolof pour ñu mën a profité ci loolu su ko defee loolu li muy tegtal rek mooy nañu sàmmaat bakkanu jàmbur yi bakkan yi moom yàlla dina ko laaj waaye du ma yem ci yàlla dina ko laaj waaye tubaab bi nga xam ne du yàlla du dara benn waay la rek bu la ëpp doole tiim la ci àddina commencé di la menacer naan la bakkan yi ngay faat te yow bakkan yi ngay faat moom bindu ko de xamu leen sax fas yéene ne dinaa la topp ëllëg ba ngay wër di justifié wu pour wane ne doo ci dara da nga respecté doomu aadama da nga fonk doomu aadama fa kay fa kon yow mal xiyaam tubaab bi bindul nit bindul dara ñooy sonn ci ay nit yu ñuul yi ñuy rey mais nit yu ñuul yàgg na pat coow li muy rëy yëpp ca tubaab yi la ñuy kalaame ci Afrique kenn waxu ci ndax ñun rëccuguñ ci loxo tubaab yi bu mu njaam gi kenn xamul kañ lay dakk waaw waaye waruñu nangu mukk ay tubaab yu weextal dem bay xool di naxarlu façon bi ñuy traité nit ñi fii ci Afrique waa Afrique na pat comme si ko du seeni nawle la ñuy rey te loolu kenn sañu ko def benn doomu tubaab gilet jaune yi ne France ku daan suivre seen mbir pendant 6 mois amul weekend bu ñuy tëbal occupé mbedd France yëpp lu nu yàqul rek dañ koo gisul looy xalaat na yàq nañ ko fii ni ko nit ñi di théorie mel ni nit ñi xamuñ li xew ci àddina bi liñ ci gaañ ci ay policiers kenn xamul nu mu toll Macron ci boppam da doon ñaan ñi yore sécurité bi saraxu bu leen ma rayal benn bakkan nu ngeen mën a def ba maintien de l'ordre bi am def leen ko mais bu ci bakkan des parce que xam na li koy xaar moom bu reyee benn bakkan Afrique ngay xëy ñu ne la jëlal fetal gi nga dóor daa dëgër bopp dóoral mu dee koo koy nit ku ñuul moo tax tubaab bi du ñu respecté abadan yàlla ñu yàlla yërëm te ñu jéem a jubbanti yii di xew parce que du yoon ndax bakkanu doomu aadama dafa foor te yàlla du seetaan ku koy faagaagal ci ay caaxaani àddina rek